mbokku site internet Adouna Buzz TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek génn àdduna ki nga xamante nag moom mooy professeur Malick Ndiaye moom nag dafa génn àdduna niki démb rek ci talaata ji yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril 2023 ki nga xam ne nag moom mooy professeur boobu nag daal dinañ koy jagleel ak hommage bu am solo ki xam ne mbir mu nu mel nag di Khalifa Sall moom nag ma ngay fàttali ki nga xamante ne nag moom mooy Malick Ndiaye nekkoon na brillant intellectuel wante nag nekkoon na panafricain dëgg-dëgg boo xamante ne ñoom ñaar nag souverain na nekkoon na nit ku sincère nekkoon na nit koo xamante ne nag ku bëgg réewam la waaye tamit nekkoon na nit koo xamante ne nit ku baax la moom la ancien maire bu Dakar rek daal di yëkkati ay kàddu témoignage jagleel ko ki nga xamante ne nag moom mooy Malick Ndiaye waaye nag mu ngay jaale bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay mbokkam di ko jaale Sénégal yëpp ñu fàttali leen kii di professeur Malick Ndiaye nag bal nañ ko boromam niki démb rek ci après midi bi fi nga xamante ne nag moom muy dëkk bu sell bi di Touba Mbacké waa su internet Adouna Buzz ñu ngi koy jaale bu baax sénégalais yi di ko jaale également ay mbokkam